lay siyaare di siyaare bépp plateforme bu fi daje di la bëggee bu baax di rafetlu seen liggéey di siyaare Sénégalais yëpp ñuy suivre et puis di xaar seeni question pour ñu gën ci mën a waxtaan incha allah. jërëjëf Diaz question bi nga xam te ne moom laa lay njëkk a posé mooy coow li nga xam te ne amoon na ci combat bi mais ñu seetlu ni yàlla dogal loolu daal di am ndax ñu ci bari a bari doon noon xalaat violence am mais mujjul am combat bëri nañ ko ci jàmm ak salaam ñëpp ñu ngi seen kër tey loolu kay lan ban gis nga tey moo war a loolu am waaw xam naa gis-gisu jàmm rek xam ne tamit Sénégal dafa toll fa nga xamante ni laajatul ay problème laajatul ay xuloo laajatul xeex lépp lu fi ñëw rek dañ ciy ànd ak moom fexe ba mu réussir mu jeex quoi parce que bu jeexee rek jeex na quoi. alors mais combat bi bëgg naa ñu ñëw ci la waxtaan bi parce que ku ne xam nañu tey d'abord taxawaayu li nga xam te ne mooy Siteu combat ban gis nga waaw taxawaayu Siteu mooy taxawaay ba nga xamante ne dafa daw responsabilité am rek juste que ñun dañ doon xaar Siteu fenn benn côté mooy que Siteu arbitre ne prip mu dem jëli li mu soxla parce que tey Modou Lo ku xool xam ne amatul lu muy prouver ci làmb egg na au sommet comprendre nga moo yor titre bi gën a am solo mooy que li ñu doon xaar ci Siteu mooy arbitre bu ne prip moo soxla te moom mooy xale moo war a jëli mu dem jëli mais boo xoolee combat bi ci lim jeexee mooy Siteu moo génn moom avertissement ba combat bi jeex. c'est pas ne chaque jour dañ naan stratégie c'est combat bu ci nekk rek Siteu noonu lay bëree te loolu du yoon comme moo nekk xale ba nga xamante ne moment bi ñu toll moom moo am lu mu soxla pour egg foofu noonu moom moo waroon a jëngu rek fexe dem songi Modou Lo jàpp ko daan ko jël bu rëy parce que tamit boo demee yow ki nga xamante ne yaa ko ëpp ronge tey yaa ko sut force de frappe ëpp la ko ku ne xam ne Modou Lo day jam ay kuwam day jam comprendre nga mu kuwu Modou Lo mun na laa dal ci dal bi mu lay dal dalay blessé rek mais teewul nga mun a bëre mais moom mi nga xamante ne moom moo gën a long mun na dóor Modou Lo te Modou Lo du ko kii du ko jege mun na dóor Modou Lo te Modou Lo du fayu moom moo waroon a xool naka lay bëreeg Modou Lo ba daan ko jël couronne bi ba pare boo xoolee ci dernière minute yi rek Siteu wartoon seetaan combat bi jeex na parce que xamoon na ne Modou Lo moo ëpp Modou Lo ay avertissement kon waroon na xool ci minute yooyu fexe nu mu jëngoo ba combat bi mujjee ci moom mu am ndam ka Modou Lo. alors nga ni li ngay conseillé Siteu mu songu Modou Lo waaw boo xoolee Modou Lo ñu ko songu ñëpp jëlewuñ ci ndam waaw surtout tey parce que boo xoolee moo Ama Baldé ñu ko songee jëlewuñ ci ndam da nga naan majeure partie bi mais Balla Gaye da ko song jële ci ndam waaw Balla Gaye da ko song xeex ak moom jële ci ndam Modou Lo amul benn mbër buy taxaw ak moom te demoo face à face ak moom dugg ci gardam te doo am ci ndam amul il faut nga dugg ci gardam xeex ak moom mais boo taxawee mu taxaw rek day niil mbaa ñu mu jeex par décision arbitre. waaw na bàyyi kon bu fekkee amul loolu bu fekkee amul bëre bi daan Modou Lo wala bëre bi xeex ak Modou Lo am gis nga bëre fi ñu ko doon xaar mooy bëre mooy prip ñu duggante dóorante ku ñu fëllante xanaa xamuloo mbër mi daw songi mbër ba am ci defet mbër moom mooy mbër mais mbër mi taxaw di xaar nit ba ngeen jeexee ci avertissement loolu du làmb wala ñu jeexee ci décision arbitre du làmb. waaye non maanaam bu fekkee yow daal amoo fitu ñëw engagé wu ne man tey làmb gis nga mbër mi ñëwee ne man damay am victoire kese loolu du mbër mi ñëwee ne damay am défaite du mbër même boo dee mbër nga ne damay am victoire tey doo mbër da ngay indi ñaar gañ baa perte loolu mooy mbër gañ baa perte tey sama bakkan dafi des waaye damay am ndam wala ma am défaite loolu mooy mbër mais doo ñëw di sóoraale daanu wala sóoraale mbooloo mooy indi mais doo dem billaay waaw. man conseil bu fekkoon maa ko conseil bu ma ko conseillé loolu li ma koy conseillé mooy que titre bi nekk ci kii nga war a indi bul génn ci làmb ji te jëliwoo titre bi maa nga indi defet mais waaw très bien moom dafa ñëw ne moom fu Modou Lo nekk daf koy fekki wala fu Modou Lo nekk daf koy jëli li mu soxla dafa am lu mu soxla loolu la waxoon. làmb mag baax na ci boo xam te ni tey da lay jàngal li nga xam te ni moom mooy jour yi wala mbër mi doonte da nga wax ak moom ni ci open press comme wala ci face à face mais dafa système booy bëri ak indi woon nañ lii daan Modou Lo waaw problème bi mooy que ragal defet mbër yu bëri moo tax bëri amatul mbër yu bëri dañoo ragal defet tey boo indi woon tey ñi dàq a course ci làmb ñu lay course boo ragalee defet doo am dara Modou Lo nag ragul toon defet boo gisee Modou Lo ñi muy bëri yëpp moo lay song parce que ragalul li muy def
mais booy yi dañuy ñëw ba ci géew bi di ragal quoi di ragal su ay man ne sama ginnaaw ay bu ma amee defet te moom daa waroon a imposer Modou Lo xamal ko ne yow mag nga man xale laa dama am lu ma soxla dama koo jël si yow comme ni ko Boy Niang defee ba am ci defet Boy Niang ku ne gis na ne moom moo daaxoon arrière ci àddina moo daaxoon rasu ci àddina mais bi mu jàkkaarloog Modou Lo dafa wone que ne daa am lu ma jël si ba yàlla def ko mu am ci defet tey man kooku laa gën a wax ne sax mooy jàmbaar ka ne Siteu tey par exemple tey booy xool sax da nga naan tey Boy Niang fëgg bi mu indi ak doole ji mu indi ak sañ-sañ bi mu indi ba jël ci defet man moo ma gënal sax li Siteu indi parce que Boy Niang benn yoon tànkam dellul ginnaaw te daa jàkkaarloog gan gi woon ak moom face à face te Modou Lo kenn mus sa def ak moom noonu face à face dama lay rey wala nga rey ma comprendre nga kon tey li ñuy wax mooy que Siteu tey combat yi ne ci kanamam na xool nu mu ko réglé parce que combat bi mu am il faut bala ñoo wax ci ne que moom Modou Lo moo am victoire wala Siteu moo am défaite nañu xool combat bi ni mu toll woon combat royal tey li nga xamante ne Modou Lo dafa may sens Siteu bëreeg moom sens boobu mu ko may bëreeg moom nag Siteu moo waroon def effort fexe ko ne yow tey li nga ma may nii di nga ko rëccu te li nga yor dama koy jël bala ngaa dem man loolu laa gisoon quoi ci combat bi. alors dañuy ñëw ci nga xam ne mooy Modou xale yi gannaaw ba jógee ci Siteu. Modou Lo tey ñu ci bëree daal Modou Lo. da nga ko xawoon jàpp ci yàlla est-ce que jàpp nga ni tey combat bi gis nga ci benn faiblesse boo xam ne war nañu nii da ko jàpp ci yàlla. Modou Lo bu ñu ko jàppoon ci gàllaaj du attaqué ba adversaire am génn moom ci ndab Modou Lo kay dafa diis ndax moment bi Modou Lo ay jamono boo koy xool wala Modou Lo bi passé nii comme contre Boy Niang contre Ama Baldé da ngay gis benn facilité bu mu amoon nga xamante ne danaan bëre rek dal sa kaw daw génnaat te Modou Lo bu amoon te dafa xalaatoon ne Siteu day jël yenn poids yi moo tax mu yokk poids am mais Modou Lo bu wàññi woon poids am yokk rapidité Modou Lo tey bi moment bi Siteu rëppee dina daw wër ko mais Modou Lo dafa yokk poids bay 10 ba mënut a def yenn déplacement yi mais Modou Lo très bien maanaam poids bay 10 mais kenn ëpp ko doole ci làmb ji am na doole tey li ñu koy wax rek mooy que bala ngaa bu jëlatee yenn mbër yi nan leen jàngat ba pare doo ko xool nan lay entraîner comprendre nga donte moom kenn du ko wax li muy def mais parfois il faut tamit da ngay juum parfois dafa jël benn poids ba nga xam ne dafa manqué woon ay déplacement mais tey bu fekkoon ne am na déplacement yu mu am kenn waxatul làmb ji jeex na yàgg. non amul benn signe buñ ko jàppee ci gàllaaj parce que jàpp ci gàllaaj kay mooy kay nit ñi def ay tafaatin nga taxaw ñu lay dóor ba daan la ci ponkal mu toll noonu mais Modou Lo dóoruñ ko ba daan ko Modou Lo moo def attaque Modou Lo dem na sax ba def erreur ci biir làmb ji mooy erreur yi mu def mooy que mu ngi bëre ka nga xamante ne moom mu daan ko wàññiwu ko dara Modou Lo bu daanoon Siteu dañ naan moo mën ci làmb ji wala boog moo mën xale yi mais Siteu bu daanoon Modou Lo ni ñëpp doon xaar mais Modou Lo tey amul lu muy gañee ci daan Siteu léegi nag loolu erreur la ci mbër bu fekkee ne yow dañ laa soxlaal wala yow yaa yor li ñu soxla da ngay taxaw xaar ñu jël si ko mais moom gëmoon na ne bu taxawoon xaar lu ci mel ni kii day am maxi nil day am moo tax mu ne booy bi naa dem lijjanti ko léegi nag loolu mooy erreur bi quoi. alors mais Modou Lo doon na gën a bëree comme li mu bëree ak Siteu. waaw adversaire bu nekk ak ni ngay bëree ak moom mais. waaw. waaw léegi Boy Niang nan la bëreeg boo dama lay laaj yow Boy Niang nan la bëreeg Modou Lo du daa face à face ak moom Ama Baldé nan la bëreeg Modou Lo du daa mam wut si ko léegi nag Siteu dafa taxaw Siteu ba tey gisoo fu mu avancé ci kaw Modou Lo dafa taxaw di jàppante ak moom loxo Modou Lo jàngat ko xam ne kii du ñëw mu bañ a yàq làmbam mu dem fekki ko mais boo xoolee ñaari làmb yi ñetti làmb yi bokkul tey boo nee prip Ama Baldé moo daw xursi Modou Lo fekk si ko ñu daje boo xoolee Boy Niang dafa daw xeex ak Modou Lo xeex ak moom ñu daje ba jël am ci mais ku mës a jàkkaarloog Modou Lo face à face am nga ci problème ku dul Balla Gaye comprendre nga waaw Modou Lo du mbër muy daw du mbër muy arrière faralu ma ko nag quoi. ñaata nit ñu njool la dajal am ci problème. Lac de Guiers dafa taxaw ba tey songul ba tey doxul daje ak Modou Lo waaw parce que mu ngi mel ni ngay xeex ak néeg bii rek mënoo ci moom dara parce que dafa taxaw te boo jàppee du def benn effort buy tijji gis nga mbër bu ñuy bëree mbër làmb dafa doy waar buñ
fexe ñun ñu lijjantee combat bi noonu la demee Modou Lo ñi muy bëreel yëpp ñoom ñoo tëj làmb ji ñoom ñoo tijjiwul làmb ji mais ku ci tijji làmb Modou Lo di nga ko daan mbaa mu daan waaw Modou Lo du gars yi de vraiment. alors dañuy ñëw ba tey ci sud bi. ba ñu ci bëree bëri ci combat d'après ñu ko seetaanee. waaw ñu nee na jël amul. waa jàmm gën si te moo daan ñu ko jël tuwaara. waa parce que tamit Modou Lo moo daan yow d'après image yi la jot a gis. kan moo daan. waaw image yi moo gis ñoom ñaar yëpp kenn daanu si ku ci nekk bi nga jàppee sa morom sa benn loxo bi mu ngi sa loxo morom moo tax kon kat apé amul foofu ku ci nekk bi ngeen këppoo yéen ñaar kenn ki loxoom a ngi ci kaw kenn ki tànkam a ngi ci kaw mooy fi mu rëppee image yi man yoroon naa ko comprendre nga am na image yi nga xam ne bokkut ak image yi njëkk a wone parfois lamb bu amee image yi ni njëkk a wone dañuy wone que ne am na ku daanu mais après yi ma ko seetaanee laa xam ne image yi daal li arbitre bi def décision bi il faut tamit ñuy comprendre Sénégal benn affaire mooy Sénégal dañuy jiital nit ba pare di ko faqastal waaw mooy maanaam tey par exemple tey boo xoolee tubaab bi bu ñu def combat duñu am problème ak ndam parce que dañoo jiital kenn ku nekk ci biir enceinte bi wane ko ne yow yaay dogal mu ngi mel ni tribunal nga teg fa ay juges yi ñooy atte mais Sénégal tey da ngay gis nga xam ne dossier bu kiiwul sax ñu koy atte tey arbitre moo joxe ndam arbitre bi moo joxe ndam te biñ xooree VAR xam nañ ne benn ndam amu fa ci daanu bi mu amee mais par décision arbitre ndam am na fa parce que par avertissement la léegi arbitre bi moo décidé arbitre bi li mu décidé loolu am mais ñun ñëpp dañuy bëgg a toog doon juge bi waaw mais li may wax daal mooy Siteu bu jëloon engagement am combat bi jeex na bu yàgg. non Siteu lim Siteu parfois combat yu bari li muy wax ak li muy def ci biir géew bi du benn. billaay walaay. waaw bu fekkoon jéngu na wala mu góorgóorlu am na ko parce que boo xoolee Siteu ni mu daanee Papa Sow tey loolu mënoon naa dal moment bi muy génne tànkam boo ko Modou Lo sonkoon ci tànkam loolu mënoon naa am parce que Papa Sow dafa daw sonk tànku Modou Lo tànku Siteu jàllale ko loolu mënoon naa am ci combat bi mais day fekk Siteu dëggal boppam maanaam engagement jëli Siteu yëpp nit ñi ñoo jël seen engagement daw fekk Siteu def leen li muy def mais da ngay taxaw ma taxaw rek ñu bëre Siteu day mel ni boobaa mu do xam fu mu nekk quoi man loolu dafa jaaxal ci moom. mais alors tey boo doon conseil ki nga xam ne mooy Siteu tey. d'après ki nga xam ne moo bëri parce que tey doon xaar ñu ne lu bëri bu neex ah. waaw xam ne day attaqué tey kon parce que Siteu ni muy communiqué boo koy déglu ci biir la lay bëri. waaw donc taxaw yi muy taxaw tey boo ko doon conseillé à la waaw muy jël engagement ni muy waxee muy bëree noonu rek ni muy waxee muy bëree noonu di jël engagement ba mu jeex tàkk c'est très important parce que bu lay fay xaalis bu bari nga am mbooloo moo àndal bu la yaakaar da nga war a jël sa engagement ba mu jeex mais Sénégal dafa bëri ñoo xam dañoo am coow lu ñu dugg rek même buñ cee am defee dinañ wax ba am victoire te Siteu noonu la mel mais l'essentiel mooy beneen yoon na jël engagement am buñ ko tëggalatee combat muy ñëw taxaw teg bakkanam mun cee am ndam quoi. parce que am na mbër yoo xamante ne booy bëri ak ñoom ni nga mel la ñuy mel ci yow rek te ndam du fa am waaw. waaw xam nga Sénégal moom dafa bëri ñoo xam wéruñu mais problème bi mooy nit day nekk ci activité bi naan la nga bàyyi léegi boo bàyyi ñu ñoo la jox looy def. nit day woy ñu ne ko dafa war a bàyyi nit di fecc ñu ne dafa war a bàyyi nit di bëri ñu ne dafa war a bàyyi nit di wax ñu ne dafa war a bàyyi bu fekkee yow waxa lay fay doo wax bu fekkee bëri lay fay doo bëri bu fekkee woy moo lay fay doo bëri doo woy mais Sénégal ñoo war a bàyyi affaire yooyu man daal li may conseiller Modou Lo mooy que na continuer may xale yi sens rek parce que mag ñi moom amatul kan la fi may sens comprendre nga mooy na may xale yi sens xale yi bëri ak moom ku ci mel ni Sa Thiès a ngi fi ay ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi quoi mu may leen sens jéem a bëri ak ñoom waaw. mais nga yaakaar ne mu terminé am beauté maanaam bàyyi lamb bi couronne bi def ci loxo nga xam ne dafa bëri ba bàyyi. maanaam bàyyi ak roi bi. gën doon rafet ci histoire am ci carrière am. waaw loolu lay wax la rek ay rafet carrière ak ñàkk rafet carrière mbër nga bëre daanu nga bëre ñàkk daanu l'essentiel bi mooy que am na lu mu yor te warul dem di ko yóbbaale na bëri xale yi jox ko keneen jox ko keneen parce que àdduna partage la comprendre nga mais bu fekkee ne ku ci nekk dafa war a rafetal carrière am bàyyi ak affaire rek loolu day dem ba duru soxor comprendre nga waaw mais maanaam kàddoom la woon mais loolu tey waaw loolu waaw walla jox ko ndawal parcelle mun na nekk mun na yëkkati kenn voilà waaw mais comme Tigre de Fass rek Tigre de Fass
kii bi mu simee nu mu def Tapha Gueye da ko jox Gris Bordeaux léegi kon mun na ko def noonu rek ne couronne bi diw laa ko jox bëri leen ak moom comprendre génne responsabilité ci làmb ji mais l'essentiel li ci am solo rek mooy que na def ni comme Yékini def rek na bëri xale yi ba yàlla def mu perte loolu jox ko keneen après moom mu dem continuer activité loolu laa gis quoi. alors li ci bari tey bu ñu xëyee xam xalaat bi ñu def mooy comme ni ko si rek Balla Gaye nga la te jàpp ni combat boobu su mu bëri mën na ci génn parce que Balla Gaye moo daan ñu deux fois. waaw Balla Gaye mu bëreeg Balla Gaye sax am ci ndam mooy gën a yomb Modou Lo si te bëreeg Balla Gaye am ci ndam mooy gën a yomb mu bëreeg Modou Lo am ci ndam parce que tey Balla day bëri te du la bàyyi ci noonu day jàpp nga jàpp te loolu mun na faa feeñ Balla mun naa juum mu daan ko Balla mun na koo daan parce que Balla Gaye moo mën Siteu ci bëri mu dàq bëri Siteu juróom-ñaari yoon waaw bokkuñ sax bëri kii day jëli day songu day dóor day xeex Balla Gaye te preuve yi fi Balla Gaye wane Siteu wane wu ko Siteu mun na ci génn mooy que tey par exemple parfois di nga daan ku la mën làmb de nga daan ku la mën waaw di nga juum di nga daan ku la mën comprendre nga noonu la demee parce que tamit boo xoolee Modou Lo ñi mu daan ñëpp Modou Lo mënu leen xaaj bi mais xaaj bi moo leen mën mais Balla Gaye tamit ñi mu daan ñëpp mënu leen xaaj bi mais xaaj bi moo leen mën mais l'essentiel bi mooy que na jël Balla Gaye entraîne li mu war a entraîne te jël responsabilité moo gën a yomb Balla Gaye moom sax moom bu jël responsabilité Balla Gaye day ñëw jël ses responsabilité parce que Balla daa am fu mu toll ci làmb te du ko yàq. mais ñu ci bari tey gis na seen Cissé mu def benn sortie xam ne day mel ne dañ doon xeex làmb bi nga xam ne moom dañ ko bëggoon a bëgg mu daanu tey mais est-ce que loolu tey polémique bi yooyu tey du xaw a tey indi benn defante ci làmb waaw parce que yoo wax na ma léegi ne Modou Lo gisoo benn si bopp jàpp na yàlla mais ñu dañoo tourné wu mais nga dañ noo sax ki nga xam ne moom mooy Modou Lo waaw xam nga problème bi mooy que sot la taxul nga daanu yàlla boo ànd ak yow doo daanu comprendre nga l'essentiel bi mooy que parfois Sénégal ñun ñooy soxla parfois changer comme roi des arènes ak yooyu parce que dafa jotoon benn roi des arènes bu bees am quoi ñu gis keneen gis leneen parce que loolu changement boobu day gën a développer làmb ci que benn nit rek yor couronne bi ñu bëri foofu la ñuy gisee mais man gisuma xeex dama gisoon que ne dafa jotoon si te ñëw prouver jël roi des arènes bi benn xale jël roi des arènes parce que gisagun xale bu ndaw bu jël roi des arènes bi te loolu dafa war a am te xale bu ndaw bu jëlee roi des arènes bi làmb ci lay gën a neex ka benn mag jël roi des arènes bi. waaw ñu maa leen di siyaar rek leen bëggee naa leen seen mbokk la woon Diaz Pro bu wax ji jubee suñu borom la bu dëngee ñun mbindeef yi xeebu la ñu leen di jaajëfal beneen yoon jaajëf.